dama dégg ne la ta ngay dem ak réanimation sa garde à vue metti won na trop ay malaise ay crise dégg na mom gaay bala sen jangoro feñ rek ñu dem garde à vue cave fa la yu bari feñé biñu yeggé central ñu dalal ma ba tok fa ñu notifier ma sama garde à vue mais fofu mom amul ay suméekul ak tekkel sa senti rek yoyu ñu toko fa dund waaw amna ko ñew mu ne ma da ngay suméeku ah sumi señ bi waaw man ma jog taxaw mu ne ma légui da ngay def kilote ak souhaitement man nako nak duma ko def man yalla da def mom damay bañ nga ne ko do ko def waaw mu ne ma non fi garde à vue la dang koy def man ko deet lima sol ni yalla bi ak tubey bi ma sol duma ko sumi mu ne ma non dang koy sumi man ko ah xana kon ma def yaramu nen muy tatu nen ni la ko waxe sax damay def tatu nen wala ma sol li agon na la fof wallahi man ko so beugé nak nga ñew ma def lolu tatu nen duma sol fi yéré ben yoon waye duma summi di sol kilote ak li duma ko sol mu ne ma graw togal fu bayima ma sol sama jalla bi ak sama ñu door seeni enquête waaw parce que gis dama gisone def ma kilote lolu da fay wuñi sama dignité rek ta jaruko legui comme que dignité buy dañ la rek na dañ mu jeex te agon na la fofu billahi mais señ bara nga def fay do nga dara la lolou dara ci man manon na ko def mais nga def fay fan dañ ma tarbiyé yar ma lolou dara grawul ci man nga ag ci ñu mëna jël cheikh bara des fois man moy la wax malaise fa ñu ne cheikh bara da malaise cheikh bara yobbu nañ ko fi cheikh bara enquête yi mo metti won am da nga ko attanu ton wa xam nga première nuit bi manam mën naa wax nelaw naa tuuti mais deuxième jour dañuy gën a jàpp di indi day dem ba fi nekk dafa xat dañuy waxtaan ba bët set rek continuer def naa daal ñeenti fan garde à vue yoo xam ne wóor na ma ne nelawuma une heure de temps bu kole day sàcc nii rek nelaw man moma juin juillet bu nawet di jubsi nag du ma nekk nit ku wér parce que man sama papa dafa nekkoon nit ku am asthme grave sama yaay dafa amoon asthme grave sama mag bu jigéen bi ma topp ci moom asthme moo ko rey donc man fépp fu ñuy tuxe wala mu am kii rek su ma fa nekkee tuuti fu tëju rek dama daal di am jafe-jafey nokki yaa ngi layal sa malaise bi de non xaw ma xam nga malaise bi sax xaw ma lan la yàlla xam na ko dama jékki-jékki rek gis ne maa ngi ci benn hôpital ñu may xool ma pare continuer suba sa ñu dem ma gis juste defal ma mandat dépp daal ma yóbbu pavillon spécial foofu laa tëddee sama gaso sa guddi gu njëkk ci pavillon spécial guddi googu sañ baara xanaa yàgg na de non yàggul guddi gu njëkk ci kaso yàggul ci yow yàggul yàggul de parce que garde à vue bi dafa metti woon ci man maa ngi doon yëg feebar man sax wallahi dama foo wane damay dee nag te dugg goo kaso waaw doon naa yëg sama yaram lu bari yoo xam ne ay début AVC la xam nga xaw na maa xam ci médecine dara doon naa ragal daal ma AVC wala dara moo tax biñ ñëwee ci vendredi bi après takusaan laa fa egsi man bi ma ñëwee li ma njëkk a def mooy nelaw pour mën a nelaw ba doyal kon yow yëgoo guddi gu njëkk ci prison ndax nelaw loolu ñu koy yëg du bari bu garde à vue moom boo fa yàggee boo ñëwee kaso nelaw hôtel la quoi man dama ñëw rek ñu ne ma sa lala ngi nii ma xëcc sama dara rek départ nelaw ba dallu daal bu baax a baax mais sax baara guddi gu njëkk ci kaso nga naan ba ma ñëwee dama dallu ñëppay dallu kaso première guddi gi raawul boo ñëwee garde à vue bi da lay xaw a rey waaye yow cheikh Bara xanaa sa ndom ba gi nga xam ne nee ku ko takk doo dem kaso moom da nga koo fàtte am dañ la ko mënutoon a jotal ci foofu nga ne woon waa xam nga engagé wu woon naa ci xeex bi ba dëgg-dëgg nag bëgguma woon histoire bàyyima fi loolu benn la kon da nga bëggoon da nga bëgg a layal ndomba gi non non du ndomba gi sax maanaam sama ngor mayetuma woon ma toog ci biti te yàlla dimbali na ma bañ payee ma man doog a jàpp sonko mais wóor na ma ne su ma nekkoon ci biti ñi jàpp sonko mën naa maa def lu ëpp ba gaañ sama bopp wala leneen loolu xam naa ko